وسيد الكونين باسط النعيم صل بتسليم على حين النحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ñuy seetaan fii ci seen télévision Madiyana TV ñoo ngi fii ci Touba Darou Rahman kër Serigne Souhaïbou Mbacké ci waajtaayu màggalu Serigne Souhaïbou Mbacké gi nga xam ne njabootu Serigne Souhaïbou gi ñu ngi koy waajal ci ndigal Cheikh Mamadou Mountakha ak ci kilifteefu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Souhaïbou. tey jii nag di alxames di ñetti fan ci weer wi mooy conférence bi nga xam ne sëti Serigne Souhaïbou bi baaxoo nañ ko amal fii ci penc mi ci kilifteefu Serigne Abdou Lahad mi nga xam ne mooy mag ci njabootu Serigne Cheikh Say gi ak mboolem ay rakkam ak mboolem njabootu Serigne Souhaïbou gépp ak sët yëpp ñoo ngi taxaw ak nag sunu Serigne Cheikh Mahamadul Mourtada Mbacké moom Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Souhaïbou. xam naa kon moom la ñu bëgg a jox kàddu gi rek sàkku ci moom ay yoo xam ne kàddu yi leeral lay doon ci solos jataay bi ak ni mu demee ak lu mën a dolli mbokki talibé yi nga xam rek ñooy seetaan télévision bi di Madiyana TV. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin wakin wa ala alihi wa sahbihi sawil wa tabikin mbokk julli di mbokki talibé yi ginnaaw bi ñu sant yàlla suñu borom subhanahu wa taala julli ci yonent bi Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yeesal suñu talibé ak suñu njëbbal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax kenn ko turam ci santam di ñaanal sëñ Mountakha suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko di ñaanal si bunti sëñ Tuubaa sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké suñu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko di rafetlu jotaay bi bu baax a baax ndax lii tawféex la di sant sëñ Abdou Lahad Mbacké mi nga xam ne mooy jëwriñ ñi sëti sëñ Souhaïbou bi nga xam ne ñoo fi nekk ñëpp rek ñuy def conférence bi di koy waajalee màggalu sëriñ Souhaïbou bi ànd ko sëti sëñ Souhaïbou bi gépp nag conférence bi nag chaque année dañ koy def bu ñu ko defee tamit dañ ci jokko ak bokk dañ koy tuddee njabootu Sëñ Tuubaa gi nga xam ne suñu nawle yi nga xam ne ñoo leen bokk Sëñ Tuubaa ma xanaa loolu dañ ko commencé woon ci sëti si sëñ Mourou Moustapha sëti sëñ Mourou Moustapha yi nga xam ne ba ci sëti ba ci Cheikh Mourtada di commencé woon ko di commencé waat ko tamit ci soxna Fadja ba ci soxna May incha allah fas yéene ko tuddee ñëpp incha allah ngir jokk si ak bokk ndax ku ne xam ne Sëñ Souhaïbou Mbacké ni mu mënoon ak ay mbokkam ak ni mu fa ak mbokk loolu nag dañuy fekk mbokk ga Sëñ Souhaïbou bi daan dox rek da koy jokkoo ak ay nawleem dañuy sof foofu rek fas yéene koo jéem a mat donte matiwul ko sax ñu jéem a mottali suñu kam laay kattan loolu la ñuy fas yéene jotaay bi tamit waxtaan ne am na solo loolu macha allah ndax chaque année dañu jël benn thème boo xam ne dafay concerné ñëpp rek bu am solo ñu ngi koy di koy traité chaque année di ko def incha allah moo tax di ñaan yàlla may ñu si ndam barakatu taala alayhi wa sallam di sant mbokk yi fi teew yëpp rek macha allah di sant sëñ Fallou Mbacké moom Serigne Souhaïbou bi teew na fi teewal fi njabootu Serigne Souhaïbou bi gépp yàlla nañu suñu borom wala dimbali dafa ñu ak dégg ak topp barke seel Xadim soxna May mi ni ko tuddee tamit kenn la woon ci njabootu Serigne Touba gi macha allah kenn la woon kenn soxna May mi ni ko tuddee kenn la woon ci njabootu Serigne Touba ndax waree na bokk na ci jigéen ñi njëkk bindal Serigne Touba ab kamil kon loolu lu am solo la kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh sayyidil kawnayni basitan na'im salli bi taslimin ala haynin nahim.